fa nga war a jàpp Pambaay man mënumaa nekk ak yow dëkk ak yow yaroondoog yow màggandoog yow bokk ak yow benn écrit ba niñ toll nii Pambaay mënaan la diw daa mën a bëre nga koy sikki sàkka yow. loolu Bousse diglo Bousso waxuma la mënul bëre de waxuma la mënul bëre de damay bañ Sénégal dafa naqari wax wala ñu xeeran Pambaay. non man li dama ne la diw moo dàq bëre diw yow waroo koo sikki sàkka ndax Pambaay ku nekk ak yow nekk ak baytin Mbaye yaa ngi may déglu Mbaye maa lay dégg bu baax dama ne ko damaa njëkk si Pokola ma ne ko Pokola kuy ës wala kuy ñemee kuu si làmb Pokola ngay jàppale mais su fekkee bëre bu sew bu ma doy bu ma gis dama kaa gis ma bëre ba war bëri arène muy bëri ma laaj góor a soog ma ñëw di bëri may bëri Pokola ma laaj góor a soog dama kii sama jabar ma ne ko góor a soog kii mën a bëre ma seetaan ko am arène mbabat seetaan ko arène man la bëri bu sew te bu la sérieux si làmb daa bokk si làmb te bu làmb jaar di nga xam ne sérieux ànd naa ceeg yow dama ne la bu ko Talfa di daan bu ko Talfa di daan physique la koy daanee ak doole waaye du ci bëre. waaw wu ma fi ñoom ñaar ñëpp dama lay wax ñoom ñaar ñëpp musuma see gis à part nekkul làmb ñoom ñaar musuma see gis kenn ni jaaral ni wëree ndomb bu mu la bett. gisuma fi bu ko Talfa wëree ndomb ci combat bi. waaye bu ci Talfa bu ci Pokola génnee bu mu la bett. Sa Touba man ñoom ñaari mbëri musuma gis kenn ñoom ñaari mbëri musuma gis kenn jaaral ni faruma si kenn man sama bopp laa faral mais dama analyse lamb laa la wax baax a baax di nuyu Bombardier ñaari champion yooyu. waaw. ñu leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay xam nga ñooñu moom ku ñuy seetaan rek war ngaa xam li ngay wax bu baax xam li ngay def. kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay. Boucher nga ne bu ko wëree ndomba. def ne mën na ko wër ndomba ma ne ko bu mu la bett ma ne ko bu ci Pokola génnee bu mu ko bett. combat jinne la de lu leer naa la combat jinne la. combat jinne la de. li ma metti lenn kese la. li ma metti Touba moo la gën a xam ni combat jinne la. xam metti na ma li ma metti lenn rek la Pambaay lenn rek moo ma metti. Pokola sérieux wul yéex naa entraîné lii rek ma metti. mais bu du woon loolu. Boucher ku nekk ak la jig. waaw. Baye Ndiaye gis nga Baye. ku nekk ak la jig. Baye Ndiaye man géejoo laa dëkk Baye man géejoo laa dëkk man couleur géejoo laa défendre man ku laal géejoo laal Pambaay mais dama ne la moom xam na ne Pokola ñi ko mere ñoo bëri man damaa mere Pokola ndax neexuma Pokola neexuma man Pokola neexuma man ni combat yi li ngay def xam nga ku nekk ak la jig. dama ne neexuma man damaa mere Pokola neexuma man damay toog ba sama xol damay seetaan Pokola sama xol jeex ma xam ne kii dafa bokk si lamb am cër si lamb mais day caaxaane lamb billaahi dafa métti barke Seydina Mohamed man moom booy boobu du ma ko mimal dara mais day caaxaane lamb lamb ana caaxaane lamb koo xam ne say 50 millions ci kanam say 50 ak 60 millions Pokola ne ci dëkk bi nit ñi am war a lekk xaalis gis nga Baye ñi lamb wuyu rek ñoo caaxaane lamb ñu wuyu rek ñoo koy caaxaane ñàkk a xam lamb ñu wuyu rek ñoo koy caaxaane billaay wallaay amul kum du dal ci àdduna mais Pokola bu sérieux woon si entraînement sérieux laax sérieux si li muy def kenn mënu koo tere nekk champion turam day wuyee Pokola mais du dégg wax nekkul si yoon du déggal lu ñu wax lu ko neex lay xool di ko def loolu mbër waroo doxee loolu lu la neex ngay def non non mais yaakaar naa ne balaa ñoo sori ngeen mayaat ma tuuti ma ñëw dafa am beneen combat boo xam ne nii ci mobile 2 laa koy ibbee bu fekkee ne mobile 2 mu ngi en règle muy combat bi nga xam ne nii bokk na ci combat yi amateur yi gën a xaar muy diggante Fils de Balla ak Diène Kaïré léegi Fils de Balla Diène Kaïré boobu nag ci laay duggee nag man après am na ay questions yu ma bëgg a laaj Baye Ndiaye après yooyu ci laay dugg ñu jëm ci programme bu combat bi nag daal di duggaat nag diggante Gris Bordeaux ak Zarko dañ ciy duggaat ndax la ñu war cee duggaat mooy day grand combat bu compliqué mobile 2 ñu ngi leen nuyu diggante Fils de Balla ak Diène Kaïré la ñu bëgg ibbee ko Pambaay bi fi ndax am nañu chance ne Pambaay bëri naa ak Diène Kaïré te moom Fils de Balla ñoo dëkkandoo Guédiawaye tey jii mais nag bu Fadam dama seetlu benn affaire waaw bi nga ne Gris Bordeaux mu ngi ci ligne bi ba léegi di seetaan Sa Touba dafa noppi rek non Sa Touba am na lu waxatu ko de waa léegi man jaaxal la ma trop xaaral tuuti ma wax la xam nga man Gris Sa Touba mënta wax ci Gris Bordeaux tama ne fi mais bi ko Fadam ne Gris ngi seetaan ba léegi Sa Touba daa noppi waa léegi damaa bëgg ngeen déglu ma Baye Ndiaye dama lay wax ñett yoo xamante ni dara du ci dañ te yow benn bu ci nekk fekkee nga benn mooy Gris damaa bëri moom ñaari yoon Modou Lo daa bëri moom ñaari yoon defoo ko humilier woo ko defoo ko dara lu métti ñaar yëpp yàlla daa dogal ñu yëkkat sama loxo mu yóbbu waaw par avertissement te boobu nga gën a feros boobu nga gën a daas waaw xaaral man nag ay lamb Gris Bordeaux fii laa ko teg gaay tapati leen laaj bu waay ay lamb Gris Bordeaux gaay tapati leen laaj digganteem ak Zarko fii laa ko teg
na gars yi tapate laaj fii na gars yi tapate laaj Modou Lo moo gën a metti Zarko damaa bëgg nga déglu ma buuse yow wax ji moo fi ne mun ngaa xulliku ci kanamu ku ne mais mënoo xulliku sama kanam ndax yow ba ngay bëre bi Balla Gaye di bëree ak Gris Bordeaux yow yaa ma jël si yow waaw maara buy ñaan nga duñ la jël si nga ñëw ñaan loolu daa bokk ak dara li ma lay wax nii waaw léegi moo tax léegi man dama lay wax ne la dama lay indil ñett yoo xamante ni damaa bëgg nga xam ne rek kon man mënu maa ragal Gris Bordeaux ndax damaa jàkkaarloog moom ñett daanul Gris Bordeaux may ma seen yooyu ngeen di def daan Gris Bordeaux xamal Gris Bordeaux mbër du ko mën a fëre mbër du ko jaay bëri bu sew mbër du ko jaay muus Zarko yooyu muy def ay teg xel loolu daanul Gris Bordeaux man may wax ak yow Zarko tegul xel de Zarko dafa indi doon entraînement indi doolam ju bëree bëri indi xelam Zarko négocié ma ren. waaw léegi ñëw tegul xel dafa ëpp doole jaaree doole jaaree. Pambaay kan la fi Zarko bëreel ñëw daan ko ci bëre. waaw yow yow jiw tey yow yow dafa naa yow. Baye Ndiaye fi mu ñëwaatee kan la bëreel jaay ko bëri daan ko yow su ma nee Zarko kenn dàq bëri doo ma gëm Zarko kenn dàq bëri dama bëgg dem parcelle nit parce que dañuy sargal gaynde gi tey dama bëgg dem parcelle nit parce que gaynde gi la ñëw teg couronne bi wax ki muy bëreel moo gën yow nekkee fi nii rek boo ñëwee ndax promoteur yi lekk seen i avance woo mbëri ne leen nañ niin doo bëree kenn combat ba nga bëreeg Alaaji Mbay nga gëj a jël combat au sérieux